yi ñi ñooy départ loolu rek sëriñ bu ko ci wax. loolu kat ban sëriñ moo la ko mën a wax loolu Aliou Cissé moo la ko mën a wax mais nekkul ak sëriñ ka moo mën a taxaw ne Sénégal day door kii kenn xamu di nga ñun ñu ñëpp dañuy ñaan di nga ñu ñëpp ay xola ay Sénégalais lañ sunu drapeau moo dem représenté. non titulaire yi moom mën naa la koo wax. ay nga waxal Adamo bi nga jëmbal Sénégal yi résumé ko naan Sénégal xaw ma kii moo dugal kii bàyyi ñu yow bàyyi ji ñu. non titulaire yi prochaine match. oui prochaine match kay mën naa la wax ñuy football. Adamo gars yi dañ doon dugal VAR de. non lii bindal moo wax la bindal lii parce que match bi dafa laaj Adamo may wax arrêté leen ko ñëwal Adamo ma bëgg a VAR suba. ok waaw prochaine match. kay am naa ci Mendy. waaw. Koulibaly. arrêté leen. Abdou Diallo. Sabali. Ismaïla Jacob. Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye. Iliman Ndiaye. Ismaïla Sarr. Krépin Diatta Boulaye Dia. bindal loolu nga denc ko prochaine match. capturé nañ vidéo bu yàgg. arrêté leen ñi wala non. arrêté leen sama